على ذلك. No, from here, from the beginning. From the beginning. Inna Ali Nus. إن الإنسان لربه لكودٌ. Okay. إن الإنسان لربه لربه لكنود. ما شاء الله. Continue, sir. الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. إنه على لشهيد وإنه لهبي الخير لشديد وفلا يعلم إذا alquran xajul ci bopp golo. ñoo la faral ñu bokk yaakaar jox la sunu réew foog ne da nga saase dara nga dëgër bopp mel ne konkoro sàcc sunu xaalis faranku laayu sunu xaalis askan bi di pauvre Sénégal dañoo xiif boo yi bu ñu duggee ci Auchan yi dañuy gàddu ay télé. ay asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax ci Ibou Ndafa ci Ndafa nag wax dëgg yàlla Ndafa waay ci Ndafa ko yaa ngi ci nafar gi ba léegi man de pour man romb nga fi wax dëgg yàlla nag parce que yow bi ngay nekk président fàttewuñ ko dara daan nga fi jéem sax di taqale ay wala yow mais Ndafa li mu mokkaloon gënoon naata ne de bi muy nekk président gars yi déglu leen ko fii li muy wax fii. Wajatu Xanil Mawla Touba yaxudni wa salliman. alquran xajul ci bopp golo. te nag maanaam man Ndafa xam nga moo ma jaaxal si yow li ngay wax nii kan moo ko bind. Sëriñ bi moo ko bindal boppam. ah déet yow kii ban sëriñ lay waxal sax maam kii sëriñ léegi yow xaar sax ma bàyyi la ma xool sa doom ndey Antoine quoi moom it gars yi fàttewuñ ko Antoine kaay nga tari nga dimbali sa copain taril ñu xool. bima rahmatin minallahi lintahum alquran xajul ci bopp golo. Antoine yow it fàttewuñ la de man xaw ma kañ ngeen di mokkal quoi mais xam naa leen ne faaw ma barastiku de duggaat ci état bii fi nekk nii waaw tata Mimi Touré yow nag wax dëgg yàlla da ngaa broxlu waaye garaawul quoi mais nañ ko bàyyi fu tari rek moom tamit ñu xool ba xam kii na quoi. laa ilaaha illaa huwal laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samaawaat. Sëriñ bi moo ko bindal boppam. tata ay moom de ayatul kursi la doon tari de waaye moom it de taree na ko nu ko neexee nag ñu dem seeti Farba rek Farba Ngom moom borom milliards yu bari nañ dem xooli Farba moom day tane moom Farba moom borom añam non kooku day tari lu baax. billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna anzalnaako fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr alquran xajul ci bopp golo. te nag man maanaam li ma jaaxal mooy fit bi ngeen am quoi boo mënoo est-ce que doo bàyyi rek
est-ce que doo bàyyi boobu mënu rek nañ dem xooli ancien ministre de l'intérieur moom peut-être moom mu tane quoi xam naa ne ko am audace la quoi. misxara jarati charan jaraw fa man yaaram misxara jarati xaran jaraw. sëriñ bi moo ko bindal boppam. nañ dem xooli Mbaye Ndiaye rek peut-être moom tane nañ dem xooli Mbaye Ndiaye Mbaye kaay ñëwal. tabaraka wa taala moo ko wax ci xarañam kenn ku nekk ci yéen sàmm la kulkum rahim masul ay ëllëg danañ la laaj naka nga yore woon liñ la dégg kulkum rahim kullu rahim kullu mas yàlla baax na nañ dem xooli suñu maam quoi maam moom maam nag mag mat naa ba cim réew nañ dem xooli suñu maam Moustapha Niass moom Moustapha Niass président Moustapha Niass suñu maam Moustapha Niass yow nag yaa war a sauver honneur bi ñëw rek nga sauver xale yi xam naa ne nag ñëwal maam. Le Coran nous dit innama al muminuuna hikwatun. léegi nag xam naa comme wax dëgg yàlla yéen ñii ñëpp jaar ngeen fi daal yàlla dogal na mooy loolu daal nañ dem seeti Maître Ngagne Demba Touré quoi moom xam naa ne peut-être moom comme Pastef la bokk peut-être mu tane quoi nañ dem xooli Maître Ngagne Demba Touré. beneen aaya bi mooy inna allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa iza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. macha allah wax dëgg yàlla Maître Ngagne Demba Touré alxuraan ji leer na macha allah yaakaar naa ne suñu ustaas yi dinañ apprécier li nga jàng waa léegi nañ dem ci kilifa gu mag gi nag muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi waaw mu jàngal leen ni ñuy taree alxuraan rek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا صدق الله العظيم. macha allah kooku mooy Seydina Ousmane Sonko Ousmane mu sell mi moom mi nga xamante ne mooy borom alxuraan ji neex ji mooy ku sell ki mooy ku jub ku jubal ku jubbanti ki nga xamante ne nii ba réew mi jaaxle moo taxawoon. waaw Ibou Ndafa nag góorgóorlul quoi gis naa ko nag yor na bigam ak foyam yor na kayam commencé naa jàng daal baax na jàng moom du wees quoi moo gën nga liir alxuraan moo gën ngay liir yooyu noonu affaire yooyu noonu nga daan liir ay jamono te ñu doon la ko fi tudd rek naan la yow daan nga liir livre yooyu ak yooyu xam nga yooyu tamit amul sens wax dëgg yàlla comme nag léegi yàlla xiir na la ci alxuraan góorgóorlu ci rek yàlla baax na peut-être fii ak koor gii di ñëwaat di nga am loo jot kii di nga for dara baax na de waaw baax na de xanaa di la encouragé rek di la wax nga gën a góorgóorlu nga gën a nafaraat waaw baax na daal waaw góorgóorlu quoi waaw foofu nag Maroc la bu dee am na daara ji fi nekk sax yenn saa nga dem ca daara ja toog ci xale yi jàng ak yooyu waaw waaye da xam naan réew mi li fi nekk la kenn mënta wax non non te nag kii filme Ibou Ndafa moom est-ce que kii du noonam tamit nag est-ce que kii filme lii ba pare dem dugal ko
wala Ibou Ndafa est-ce que nekkul moom moo def lii moo joué film bi parce que nag moom dafa yàgg bëri affaire de yow yaa ngi jàng moo ko la goo kay looy filmé di dugal di dugal mais tamit nag Ibou Ndafa nag noonu nga denc vidéo bi de xaw ma ku la filmé waaye ku sax noonu la de te kii xam naa ne ku la jege la na nekk sa soxna mbaam nekk sa doom waaye en tout cas mooy mënoon na laa sàng sutura tuuti nag wax dëgg yàlla jël vidéo yi parce que di nekk di benn rek ne luñ san li rabi lakkanoodu damaa xamul lii arab lañ ko bindal wala français quoi parce que liir bii dafa métti ni mu koy liiree métti na trop lii bu dee français la xanaa moom français moom ay na ci liir bi waru méttee nii de wala dafa commencé jàng iji daa commencé alphabet arabe bi waaw abajada yàlla baax na quoi yàlla waxul kenn dara waaw. Nous avons des priorités. L'une des priorités a été largement développée ici, c'est réussir le pari énergétique. Nous faisons 1800 mégawatts à peu près. Et à l'horizon 2030, notre objectif c'est de faire 10 000 mégawatts pour pouvoir répondre valablement à notre ambition industrielle, mais exporter également de l'énergie dans la sous-région. Et cela passe par le mix énergétique, évidemment notre gaz. Nous avons invité à un partenariat parce que le bloc le plus important, Yakar Teranga, n'est pas encore développé. Mais ça passe également par les énergies renouvelables et j'ai moi-même eu à recevoir plusieurs initiatives chinoises dans le domaine de l'énergie solaire. Nous espérons pouvoir faire des choses concrètes et rapidement avec nos partenaires chinois sur ce volet de l'énergie. Les autres domaines que je vais survoler rapidement, l'hydraulique, en ce qu'elle présente d'important pour l'agriculture. Un grand projet du transfert d'eau est déjà en cours, mais le projet qui m'importe le plus, c'est le projet qu'on a appelé les autoroutes de l'eau, qui devrait permettre de revitaliser un certain nombre de vallées au Sénégal et de permettre à l'agriculture et à l'élevage de se développer rapidement. Le domaine du numérique qui a été présenté ici, le domaine de l'industrie dont le plan d'industrialisation du Sénégal vient d'être validé, l'agriculture, j'en ai parlé, les infrastructures et le transport qui ont été présentées également ici et sur lesquels nous avons beaucoup de satisfaction dans la coopération avec la Chine parce que l'essentiel des grandes infrastructures réalisées aujourd'hui au Sénégal sont réalisées par des partenaires chinois. La question des logements et particulièrement du logement social, et je me réjouis de l'accord qui sera signé tout à l'heure, et la transformation locale dont j'ai parlé sont autant de priorités pour notre pays. Je voulais inviter donc, pour terminer, les secteurs privés des deux pays à travailler ensemble, parce que je vous l'ai dit à l'entame de mon propos, le secteur privé est l'un des maillons les plus importants, le maillon le plus important, presque plus que l'État, pour nous permettre de réaliser cet ambitieux programme de la vision 2050. Nous encouragerons donc le partenariat privé-privé entre les secteurs privés de la République populaire de Chine et du Sénégal. Nous encouragerons les initiatives privées individuelles venant de l'un ou l'autre. Nous encouragerons les accords partenariats public-privé et surtout nous mettrons en œuvre toutes les réformes dont M. le directeur général d'APIX a parlé tantôt, les réformes sur le plan fiscal, le code des investissements, les réformes foncières, toutes les réformes qui doivent accompagner ce processus et pour permettre à l'investisseur d'être à l'aise dans notre pays, d'avoir un investissement sécurisé, un retour sur investissement, parce que vous travaillez pour gagner, tout en faisant gagner le pays. Nous vous attendons donc impatiemment au Sénégal. Vous y serez à l'aise. C'est un pays réputé être un pays d'hospitalité. Son second nom, c'est la Teranga, qui en Wolof veut dire hospitalité. Nous vous invitons massivement à venir participer à l'œuvre de construction de notre développement, qui sera également une œuvre de construction du développement de la Chine, parce qu'on parle de prospérité partagée. C'est la philosophie même du président Xi Jinping.
et nous comptons sur votre clairvoyance, la vision de la Chine d'un monde multipolaire, d'un monde où les richesses sont mieux partagées et d'un monde où la collaboration se base sur le respect mutuel, sur le gain mutuel également. Je vous remercie de votre attention. gis naa lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngaan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ na taal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ñi ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas gi sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba ma ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindeef yi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujj waxaaf janna fa min mufsin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tula xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu taa dafa wax ne danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort moom fas waaw moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp